أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا رب إلا هو ولا هو إلا هو كما هو أصلي وأسلم على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين نبيه محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا المكتوم تاج العارفين ممد كل أولياء الرحمن عن به الشيخ محمد بن سالم التجاني وبعد ذلك إخواني في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوكي نيغي نيو دي زيار di ñaan yàlla defal ñu mawlid bu tedd mawlid bu ñu nangu gàmm goo xam ne dafay jur mbaax waaye gàmm guy jur ubbeeku waaye gàmm guy jur wér gàmm guy jur gudd fan yàlla defal ñu ko lépp loo xam ne nit mu ngi ko ci sàkku ci barke yonent bi ci mbaaxam nga barke sitam ba Cheikhuna Tijaani mi ngi toog ci raw doom ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal leen ko fu waaye nekk di dégg suma kàddu gi rek maa ngi lay ñaanal ci barke Cheikhuna Tijaani mii nga xam ne ñu ngi ci raw doom bi ñaan yàlla mu defal la jàmm mu defal la sutura lépp looy sàkku ci mbaax yàlla defal la ko yàlla musal la ci say noon musal la ci pexe bu ñaaw barke alquran yàlla musal ñëpp ci làmmiñ bu ñaaw barke alquran al karim ñu ne di wax ne ñu ngi bokk ak yéen guddi gi di bokk ak yéen bëccëg gi donte ñu ngi fii waaye ala kulli xaalin ahlu samawaat ñoom xam nañu ñu ngi foofu kon ñu ngi foofu ñu ngi fii bokk ak yéen lépp yéen tamit yéen a ngi foofu waaye yéen a ngi fii bokk ak ñun lépp kon lépp benn bi la yal na yàlla mboole ñu nangul ñun lépp guddi gi nag ñu ngi koy màggalee ci dëkk Mawlana Seydi Hadji Omar radiyallahu anhu nit ku baax ku tedd kooku waaye borom leer kooku taalibe Cheikhu Tidiane boobu waaye xaasu Cheikhu Tidiane boobu nga xam ne am na cër boo xam ne ci Cheikhuna Tidiane am ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku foog naa ne nit amaat ko dina jafe waxuma amul waaye mën na jafe lool nga xam ne dafa set wecc ndax moom moo wax ne wa anqi zaatiya min zanbin wa min alamin wa min mafasida ya wadudu yallahu yàlla seetal na suma jëmm ji ci bàkkaar waaye yàlla seetal na suma jëmm ji mboole seen luy yàq rek yàlla seetal na ko waaye wa anqi qalbiya min xiqdin wa min zulamin maal maaibi ya wadudu yallah ki nga xam ne moo woote gàmmoo di Mawlana Seydi Hadji Omar nee na yàlla seetal na suma xol ci mboole seen keñaan man iñaanuma kenn lépp luy lëndëm yàlla dindi na ko ci man waaye lépp luy ayibal nit yàlla génne na ko ci man Omar mu ne man sopp naa ñëpp bëgg naa ñëpp mbokk yi kooku moo woote gàmmu ndax léegi wax ju dee war la wax nag gis nga wa anqi qalbiya min xiqdin wa min zulamin loolu maalama ibi loolu boo ko amee mooy tax nga mën a bokk ci ahlu samawaat moo tax ba mu paree mu teg ci ne ahlu samawaati ahbabun zawu rachadin maa taharati ya wadudu yàlla ahlu samawaat bu ma waxee ahlu samawaat nga bëgg a teen di xool asamaan si doo gis mukk loo xam ahlu samawaat boo ci bëggee bokk sa xol bi day set ci mboole seen maa ibi mboole seen luy ayibal nit sa xol bi da ciy génn ahlu samawaat boo ci bëggee bokk mboole seen xijaab da nga koy dagg ahlu samawaat boo ci bëggee bokk sa xol bi du am ku muy soxoree du am ku muy ñaanee ku muy siisee moo tax mu ne man yàlla setal na loolu yëpp ci man kon moom ci ahlu samawaat la nekk moo tax mu ne ahlu samawaati ahbabun zawu rachadin ñoom ñëpp maa taharaati foofu boo fa xesee ahlu samawaati zawu rachadin ahlu samawaati ahbabun bi maanaa boo xasee bokk ci ahlu samawaat mënoo ñàkk jub rek ngay def waaye boo xasee bokk ci ahlu samawaat ñëpp ngay bëgg ndax allah mooy tax nga bëgg ñëpp kon fay daa xam ne kooku moo woote gàmmu nañ ñëw Daaru Salaam fekk ko fa maanaam mu wax ñu kan moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mawlana Seydi Hadji Omar ku xam yonent bi la sallallahu alayhi dafa ne yonent bi ahabbaka ruslu ansaaran li qudwatihim xayral bariyati no ahabbakal wuddu wal ashyaa min adamin aslal xaliqati ya wadudu yàlla yàlla lay waxal subhanahu wa taala xam nga dafa ne yàlla ahabbakal malaul aala wa saadatuhum léegi waa malaul aala yëpp bëgg nañ la
waaye baadul ahibati garqa fi malikihimi dunal xalaa'iqi yaa waduud yàlla ñun ci lañ bokk. mu ne dafa am gaa yoo xam ne ñoom fa ñoo seey fa ñoo lap ci biir géeju yàlla gi ba gisatuñ bindeef. alhamdulilah rabbil aalamiin ku aaru ci nga bokk fa ngay lap ci biir géeju yàlla gi ba dootoo gis mbindeef xuus jàll. waaye mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow yàlla yonent bi bëgg na la te wal ashyaa'u min adamin fekk dara xamut. xam nga ne loolu boo labul ci géeju yàlla gi doo ko xam ne yonent bi bëgg na la te wala ashyaa lépp min adamin mu ngi ci ak ñàkk. kon fan la ko yonent sallallahu alayhi wa sallam bëggee ndax yonent boobu nag aslul xaliqati moo tax mooy cosaanu mbindeef yëpp yaa wadudu kon lu am yaa ngi amee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoolal bayit bi ahabbaka al wuddu wal ashyaa'u min adamin aslal xaliqati léegi dee nag am yow yàlla yonent bi de moom ba mu lay bëgg boobu wal ashyaa min adamin dara xamut lépp a ñàkk. waaw kon kan mooy yonent bi comme boobu dara amut kon yàlla yonent bi rek la woon yàlla yonent bi bëgg yàlla mbir yi doo ko xam loolu jana jàngate ah kon ndike sax ku bëgg yonent bi ku bëgg yàlla yonent bi moo tax nga bëgg yàlla ñu ne ko Mawlaana mu ne ahabbaka ruslu ansaaran li qudwatihim xayral bariyati yaa waduud yàlla ndike yeneen yonent yi sax bu ñu bëggee yàlla yonent bee tax ñu mën a bëgg yàlla sallallahu alayhi wa sallam kon waxuma la yow nag yow ndike kon cofeel gi nga am ci yàlla cofeel gi nga am leeru iman bi nekk sa xol bi ndike rasulullahi moo tax nga am ko ahabbaka ruslu ansaaran li qudwatihim xayral bariyati yaa waduud yàlla alhamdulillahi rabbil alamin fala mu ne ahabbaka tabacu naajuuna kulluhum ahbaabu ruslika yaa waduud yàlla kon yonent yi buñ bëggee yonent bi moo tax waaye mboole seen ku topp yonent tamit ba ci ñun ñii mboole seen ku bëgg yonent rek sallallahu alayhi wa sallam moo tax leeram gi moo tax nga bëgg yàlla waaye moo tax nga bëgg ñu baax ñi waaye moo tax nga bëgg ak jàmm ak salaam. nee na wakkul léegi nag mu ne wa kullu ma kunta tu'tihi ahibbatahu su'alu abdika yaa waduud yàlla bayit bi ni ma neexee ëpp na wa kullu ma kunta tu'tihi ahibbatahu loolu de ñu ne mu ne su'alu abdika la ilaha illallah Seyda Jaman Ndaw nee na yow yàlla lépp loo xam ne mos nga koo jox ku bëgg rasulullahi lépp loo xam ne mos nga koo jox soppe rasulullahi rek ñu ne mu ne su'alu abdika loolu ñaanu Omar la koy ñaan su'alu abdika loolu de ñaanu sa jaam bii di Omar Ndaw yaa waduud déggu leen ma de wa kullu ma kunta tu'tihi ahibbatahu su'alu abdika lépp loo xam ne yaa ngi ko doon jox ku bëgg rasulullahi waaye ku bëgg yàlla waaye ku bëgg mbaax loolu yëpp man Omar ñaanal ko alors loolu mooy la ma waxoon ne wajma' lanaa kulla maa takunu tajma'uhu li awliyaa'ika dee ko mu ne ajib du'aa'iya fi nafsi wa fi waladi wa fil ahibbati yaa waduud yàlla yàlla lu ma la ñaan ci suma bopp nangul nga ma ko yàlla lu ma la ñaan ci sumay doom nangul nga ma ko yàlla lu ma la ñaan ci sumay soppe nangul nga ma ko Seydi Bachir nee na mbir yi du ay amar ay maad la waaye teggil la rek mu bindee ko noonu kon boo ko firee ni mu ko bëggee da ngay wax ne ni mu ko bindee da ngay wax ne yàlla nga nangu suma ñaan ci lépp loo xam ne ñaan naa ko ci sama bopp waaye ak lépp loo xam ne ñaan naa ko ci sumay doom waaye lépp loo xam ne ñaan naa ko ci sumay soppe yàlla loolu yàlla na ma ko nangul waaye ñiy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne xataa ba yonent bi sax gisu ko déglu leen Mawlana Siraaj Umar mu tontu leen mu ne wa arinii man ra'aaka iz tukallimuhu yaa mutaali ayaa waduudu yàllaahu wa arinii won man Omar man ra'aaka ki nga xam ne gis na la iz tukallimuhu ba ngay waxanteeg moom kookoy kan bu ko yóbbu ci Moussa de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax won ma rasulullahi mi nga xam ne gis na la iz tukallimuhu dangay wax ak moom ba Moussa ba muy wax ak yàlla boobu gisul yàlla waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax ak yàlla boobu dafa gis yàlla wa arini man raaka iz tukallimuhu wax ji na ahlu samawat moomuñ ko bu fekkee ne ahlu samawat ñoo ko dama wax ne Moussa ba muy wax gis na yàlla
Rasulullah ba muy wax gis na yàlla ñëpp ba ñuy wax gis nañ yàlla bu fekkee ahlu saxawaat waaye bu fekkee ahlul xabla nag laay wax ne Moussa ba muy wax ak yàlla gisul yàlla waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy wax ak yàlla gis na yàlla yaa mutaali ayaa waduudu yàlla. kon daal mbokk yi xam naa fay la alhamdu waaye Mawlana Seydi Omar Ndaw kooku kenn xamul lan la yàlla ñu ko yàlla fayal waaw yow itam bi yéem na ku xonq yéem na ku weex yéem na ñëpp foo ko tàllal di ko jàngal nit laaj la ku wax lii boo ne am nit ku ñuul la ñoom dañuy sikki saaka sax dañuy yaakaar ne lii nit ku ñuul mënu ko bind te wallahi fekk nit ku ñuul waaye lim ci wax yàlla moo doy waar maanaam ni mu xamee jàmm bi ni mu xamee yàlla subhanahu wa taala ak ni mu ko mën a xamlee loolu dafa jafe ci àdduna bëri na ay aarif de waaye aarif bu xamee nii yàlla ba pare mën koo wax mën ko bind ci loolu doy war la. dama si waxtaan ak benn mbokk ndeysaan ñu benn bayit ma ne ko Seydi Omar Ndaw dafa doy waar waaw ma ne ko dafa wax benn bayit dafa ma xiim rabbi taqaddasta an mislin wa an waladin wa an amakina yaa majidu yàlla ma ne ko lii ku dul du ko wax mooy man de bayit bi sax man pour xam li muy wax moo ma jafe waaw ma ne ko maam dafa ne yàlla pour yàlla du koo xam ne bi maanaam jëmam ji jomb na muy am nawle waaye jëmmu yàlla ji jomb na muy am doom waaye jëmmu yàlla ji jomb na muy xëj ci place mënuma kon yàlla fan la ne comme nekkul ci place fam ne ma ne ko fam ne rek la ne yàlla moo placé place ka placé place du nekk ci place ndax balaa placé place da am lu ko placé ka ko placé nag ba mu nekk place kookaa moom place kooko di yàlla kon kooku nekkul ci place de taqaddasta an mislin yàlla kem googu ngay wax ki nga ko defal kem yàllaa ko kemal bu doon kem yàlla du kem kon yàlla du kemam waaye doom jooju ngay bu wax ne doomu yàlla yàllaa ko doomal bu ko yàlla doomal toon du nekk doom kon yàlla du doom de kon alhamdulillah kon yàlla du koo xam ne dañ koy fekk ci place waaye yàlla du koo xam ne am na nawle waaye yàlla du koo xam ne am na doom mu ne ko anta ganiyun karimun majidun malikun lakal xadainu yaa majidu yàlla waa jaami moo xam yàlla mu ne ko yàlla yaa gani yaay ki woomal ba soxlaloo kenn yaay ki tedd yaay ki baax yaa di buur bi te lakal xadainu ndëxanteef yëpp yaa ko moom kon mbokk yi loolu mooy suma participation ci gàmmu ren incha allah ñaan yàlla mu defal ñu mawlid bu ñu nangu waaye defal ñu mawlid bu ñu gërëm buntu bi ñu ko jaaree di buntu Mawlana Seydi Omar yàlla fayal ñu ko waaye fayal ñu Mawlana Modou Diouf mi tax ñu xam Mawlana Seydi Omar waaye fayal ñu Mawlana Cheikhul Tidiane mi ñu joxal Seydi Omar li mu yor waaye fayal ñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te ñu amee ci ngërmande borom bi subhanahu wa taala nga xam ne loolu yëpp moo ko jaarale ci biir rasulullahi mu feeñ ci Cheikhul Tidiane feeñ ci Mawlana Seydi Omar feeñ ci Mawlana Modou Diouf ba ñu mun cee jot yàlla defal ñëpp jàmm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu